الله اكبر مو ما غادي تولي كون نك موم دمنا بو جولي با بار مو ما غادي يقول لي مو يولي ليه لا نقول فوق لي ما كاين ما انا كان بغا يا بي مو يولي ak école bi ndax deug la am du deug leral lolu mo dam
Yo ngay mi gel ndey ndey mo nem alegna yow loy doyen ndey sumi mel ak ni ko lo xorap la ilaha illallah la ilaha illallah yow loy tamen dama la roño dama topi nday nga boy delu sa dekk be nga joge won philippe sax do ko won wa deglu ma e way yaaye deglul fi ñu wax ak yow sa nimb gis nga kaw kaw bu ñu mo ci wax na ci yow dem dama yow deglul waxal deglul ni ni wax ak yow deglul xor nako ci yow deglul fi li ni wax ak yow ndax kaw kaw bu nand gëna nakari dekk ci aduna bi car de rawati na dakar ndjay gi bo xasse bo ñew commencé changer simis ak pantalon xam nga lu lay wax ndey si réglé wul téyul man ndey si man mënuma wax ak mom lén ndax ñom ma da ñuy mëna wax ak mom man jikko ba wax xolé la man nakari man wala légui man yow ma da déglu ma wax la dén xam nga yow ndey si ngay wax ndey si xam nga lan la may nuro non muy mel la mag mu nitu demb la ñew tay déglu ko xolé la yéne mu defa kanam go ras gog mi mel la wé wala légui wati na sax wala légui la douchu dama né la wa may len man nak paré ngén nak paré ngén ma é way yéne ay yéne ngi soga daj nak waaw daj depp gi ñew nak ak li wax nga ba yeggal ki wax ki dal di wax nga fa baat parole nak wax jël na parole yow leen mo bu baax nak ndey seen leen gën biir mo leen gën bitt ben muy ben façon mo leen gën ndey gën leen bay ñaar waw mo leen gën xol yeer xam nga lan ngeen nek ci dëkk photocopie seen xol goor gu ne ngeen jox ko photocopie goor gu ne ngeen jox ko photocopie original bi ngeen denc ndey si nak original bi lama jox mom ngeen ma añaané añane yeb yeb ndey si ma bu la dok mayma rek mayma mayka sen ka ding ko bax wa mayka mu tag de yow ben li nga tek sa bop da nga ka xawma foko jël mayma rek sa fasu bay wu de won daw jek mom la ñu dag gën ba defaral lok kaw ko nga joge mo tax mom waw mayma rek ni ma waxon dama wax baxna dama wax man dama lay deg yow li nga tek sa bop yow li nga tek sa bop da nga yaakaar na xawma ha sa bay amulon fas sa bay amulon fas bay ki mo fasuy de si nga dem tan sa doyul nga yo motale ko genu mbam deug la wa may ma rek yow ko di xana du yena waxon ba pare ma bëgg wax ngeen bëgg ma dox wa wax man bu ma xass de nga daluma la wax wa yow de bañ nga ko wax sa bay amul mbam amul fas amul dara motax am may ma amulon lañu tek yow nak yow banta buñu solal yere nga wa ma tay ben banta ndax yow may mel ndey yow na banta buñu may mel ndey sé dana ko na len ko xam ndey sé tay man sandimba ma tay ma ko dukan ba samba di sa dem yeen nak yeen ñent yeen ñet xam nga lan ngeen ganté gi gajan der gi xolli fu banane ya xolli tu ginaar yow ni nga ko xolli sé lo ko na wayo ma sa avo safara ba passé kan eh xolla dimbalé ma yow da ku nek ci lesam ngay bañ aw ma safara jugga rek nga dem sa yoon man bu ma tojo nek ci etam rek ba salab jugga ma ma safara munuma bus bu nek safara jugga nga dem sa yoon is gog gi wax na lu dem ma yow ndeyde mom dafa am xaliss mom yow eh ñak fay trop wayo ñak fay nga yow yow nak si nga nek ci xalé jigen ni duggal kakal ngay yow nak fi wayo gor gu ne yeeng nga ñepp rek am gel di may xaliss yow nga ñew di ñaan ñaar fu kay ñak sama sœur la na do ñaan sama sœur la sa kanam bi gemel neewu sulle yow nak sa yele bu yaaye xol ko ak doxam gi na ci wakal yeeng yeelam yi na yefu sacc eh ay sama cham yeelam yi na yefu sacc ma ko ma wax kenn xamul lu muy ni ku jur na gatt deg na ni dawal kat sa rek la ngay dang koy may ndey si xolal keur gi mako yor ci sa dara musul manke muy ndox muy courant muy lias lolu nak mun ma koy def ba pare bo lek loy def doga doma tagu ndey si mi war nga ko may ko dof bu mel non yow bala nga tok gemu ni sam do xam lu mu wolis man sagal ni ki xawma dof la xawma buju man la xawma lu mu don ni lekku gisse ndey si la nga ci yow nga yaakaar ne dina la fi gis ak li may defal yépp yor sama sutura yor sama teranga
sagaru nit ke na la wéccé ak mom waye waxuma la dara mom xana ben simis la am mom dal waji man waji topé na mom boro xawma lu doon man mi dama na la wata ci yalla ni musuma ko gis xawma numu mel waye wax je bari ci dëkk bi mané man nak légui damay dem ci kër di fa son ay dof di fa dugg ñu leen di entré waye gisuguma waji nañ ci jog nak bañuma ci lenn mané gëmmal sa fa ta wax lolu nu amna ben serigne bo xamné cim lolu ñuy fé dëdalé ko ak waji ba mu takalé ko ak sagom dédé ma jël ko jël xolam bi ak sa xol boole leen roop ñom ñaar ñepp la bëgg nga yak leen mais dima jël bosam nak def ko sa biir xol mu gën la bëgg gën la sopp légui nga xam nga luma bëgg nak bu yam ci dëdalé waji dal na dama ci sare dégg na sare la yor na ca dam ba mu jaal nga xam bu neeni ndey ci ndey ci wu ko paré ci mom lolu la soxla ké day lo défati ci mom rek indi musiba na mel doyna sekk lima bëgg nak lama la joxone pour wër wi jël ci lu la neex dem ci serigne ba ci na gaaw buma ñëw ngon indi damay boole nekk bama soti won lolu yëp yobbu bu sax na saxal sedd lolu lay def ba non xamoo lu xew ba non la ya ba ma ngi dem nak mais na nga fexé ba def lima wax na gaaw nak amul problème ni ngi ko bëgg non la koy def lu ko raw sax ok jërëjëf ni na wa gëng serigne ko def ah man mom taxaway bu mënutuma ci dara ah xamna ni mën nga ko xawma mënoko waye ma da touré mom duma ko xaar man xawma lan de waye suma gisé kuma yob rek damay dem man de sama yon nek ci kuma nek da andu alaman man dal xawma man nak dama dul fay chaque dimanche 500 la dimanche nak da na am sax kunu yobba mënumako mënumako xawma lolou mënumako fokk mom duma ko mën man de man ngi ma dem man man lolou mënumako muy yem xula sanim ba yow yow sanim bu yow way sunu xarit bangi way Allah mo na dan ba leg dafa mel nak sunu yaram mi mo la joon gis la yobuñu rek ñu dem yobuñu lepp don bu yedd bu yedd sama sarre mu yem yobu jëm fa ñu dafa la ñu jëm ñakul kerté yi ya ma gën ñak kerté yow mi may liggéey sama liggéey war wër ci jingaan ma wa deg lu dañu ay tour ma mak dañu ay tour ma Abdou Kité Seck dafa fay ñoo ta dañ la invité pour wax ci Abdou Kité ben waaw wa ko xodi sama xarit la wa ngi yéggé na ñam ñu dér dér ñu yéggé fa waccal waccal bo yéggé ma lay ba do la ma ya ma gën ci ba do la yobuma la tayibuma la la caga yi ngeen doon é bu wax ci caga dé caga ngeen kay wurdi jagatu rek bëgg ma leen di yëf sama sarat bëgg xana sama sarat pan man dama xam nga lan la lay yëf yow do wax ci ñi bu yow do wax ma wax ak yow bu dé da nga ñak kërsa wala nga ñëw Dakar nand daanu fi fekk ñu kaw kaw bu fekké ndey ci mo la xamal aduna ñun ba do xamé aduna bobo yow exego fi bu fekké ne dañ lay wax sa sarat bi dañuy yëg ñu ni nan la ñu dem ngay fuy fuy nan bu leen yëg ñu lay sagal rek bu ma ni non ma nexé fuy man ba nga né kaw kaw ngeen wara xamni ma leen gën kawé yeen ci sen ñene ya ya jiga nga ya ma gëna fuy ngay ñu rok mbott maam gi c'est bon da nga man yow yow xol yow sa bop bi ndé sa fa sa gëru fa su bay sa gëru fa su bay ñu la tégal ci bop yow nak yow bañ ko bañ na ba yow nak tay né rek yow bañ ni ba am kawa maam wa da na la wat ñaw mama yeen nga dé yow yeen nga dé yow maam wa da na la wat bu jaay ñu nga né ay tagal lañu niñu wurdi xagat rek ñom la doon xass legi degluma la wax do ma upp lami ñom la doon xass mané téma salami ah yow heureu liggéey ban heure jot ah ñepp nga stasé dem di ñew nga nekk fi sa jikko ji doko bayyi mukk li ma la doon wax tay dama cey tek sama beut kéro yow xalé bu jigen bi ah ci dibi séri ba tay yaa ngi ci digi mbéd mi ak ñaari ciagé yu bon yi dibi dire ba ma dama ci biir won ñu ne ma ci biir du yaa tay wax la mi way ñu ne ma ci biir ya pa koy fajj gis nga wacce sama séri dene di patron di mene rek buma wacce mina ko sama sara da wax mina guma ko ni o circulation mina guma yow ci digi mbedi mi taw xale jigen yi ah wa ta mais yow dama yepol lan dimbali ma wacce sama sara wacce sama sara dama min circulation mina guma circulation bi dimbali ma rek mina guma circulation bi dama bëgg xam xam circulation koñ yi waari ndey jor ci moy ak ci kanam rek ma rek dimbali ma buma wacce sax ma nañam kër ga fi mo li mom duñ ko lijeenté fi atta après do ma dak nañ dem rek dimbali ma rek mina guma koñ yi de circulation waaw nañ dem yeega ñu dem han yow mom sey mbiru nda ci jog yow wa do ma dakh nañ dem rek wa waxal waaw ba paré do ma dakh ali do la ci ñu dem way nga do ma dakh wala dal ali yow mom sey mbiru mom mo na man ni ko ma set entrée wa alaykoum tay sama waaj seug ma ñinga ko de ni la de gëjë gisé borom bi dal néna dal ma ñaan ma leen di may rek dëgg la dëgg la nanga la yaxil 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 alhamdullilah alhamdullilah gëjë gisé alhamdullilah naka ligé ni rek nam la rek sama sa lay topato de
lol way na yeetam xol sama wadi nak comme gu melni nak soxna yow nga fassé rek day nga mer rek baña takk deet xam nga jigenu legui bala ngay dugg da nga set te jamono ji nak lo xamul damay defar sama yaram motax gis nga yoyu xalé yi son equipement yoyu mom la jënd suba damay top tefes ki di ndaw dafa bax ci yaram legui nak mbirum sandim bama indi te luma ci wax nak war nga dawal sa xel sandim la bu nga dakal mako ci xam nga xamna li tax ma diko def xam nga ko ci biti na la abal nangul sa sare manik dal yaak may beug jaaxal fu mu tolle yow manik ci ay jamono ngor si don def ay toxiduna ma ñew ba ci yow ne dama koy bayyi lo ma waxon kéro ma ñaanal pour nga bako tay ji mi ngi def lu xamni ñaar fukki fasi suma la wonon carnet versement bi lu muy verser kenn duko verser di liggey bu rafet defuma waxuma nga ñewati nga bëgg ma bayiko lu waral lool xamna fi nga bëgg jëm wante man sama digënté ak mom liggey kat la ma koy fay te defuma lu wara tax ma bayiko kon dal li nga wax dal nang ko sétat bu baax baax dama ni Samba Ndiaye mang magla déggu sama ñël ben wax dafa wolimiku fi mu ne ëpp na mi ngi tass réew wi ci buma ko bayyi ci doxaline bi bu ëllëgé dina am yaranga ci samay mbokk ca kaw ga bayiko mu dem yow sama way nga musuma la ñaan loma defalul man mi ñëwone le teyel ma sama rakki buma ñëw ni la daxku amna lu ne ci biir lo yegul amna sax lo xam lu bari man fi nga jëm xamna ko man dama waxul ci côté bobu li ma waxay man sama intérêt lay xol ci mbir mi ndax kat ab liggéey kat bu xamni mi ngi liggéey ci anam ju rafet lepp lu mu japon kacior gu mu nekkon bayina lolou bay vraiment di def lu am solo legui nak man dal magnik yow sey mbir man xam nga yow do ñul do wex yow tay nga nek jeul suba nga nek yap nit day am ben cadeau Samba barke rasulullah buma la baye ak mom xey lañ lay yobbu sa saret yobbu ko mom tejj leen ci kasso bi yow li muy def la am luma yex ci yogoko poccel ma ngor ci mu dem dimbali ma dakk ko lo bëgg legi dakk ci biti lo rek nga bëgg nangul sa saret waaw jeex jeere jeuf jaay ci re jeuf ci kanam ci nga xamna li tax ma wax lu lolu waaw tan yow ta war nga ci wax de mané bay bi ma waxtan ta man sa jabar mag la yow ko na da nga bëgg mu tej ma borom million deg na bo waxe seen jabar jiri wala len dañ lay tej kar ci kasso borom xaar na ko neexal rek ndax mam limu bëgg bu dippi ma ñëw ba légui lu mo waxon ci suba ci dara ci boma jappalé wul du ko def daf ma waxon ni ma dina mu wutal kay bu ma wutalé kay bu ko defé légui ma man dem dëkk bobu ñoo France wala dëkk ba mag bu pari té bobu légui topatuma kay té boma jappalé wul du ma def luma ko té xam nga man jangana dawal na sar ba koñ ci dëkk bi yépp xam na koñ bi may jadd ndey jor wala koñ bi may jadd ci chamoy xam nga boko xamé rek mën nga dawal wat ndax da nga xam circulation circulation bi yépp xam na légui na mo bëgg nga jappalé mo mu dimbalé ma ci wa légui da ngay def ndank ndax lépp lo gis lijeenti la du dëgg lijeenti keuy dafa yomb man bu ñëw lépp lu ma ci man suba bu ngon na ci taxaw ah wa mu dem problème xamal fo waxon ni ma bo ma né circulation bi yépp ma défaral la yoy nga def légui nak su fekké ni yobuma Paris wala France légui nga jank ba fi ni mu rafété ñu rafet ñoo ñu xaaliss leen di yor dé té bu ma dem Paris wala France du ma am xaaliss mako jox té kon dama ko ñak wa dégg lu ma Paris moy France dédit Paris moy France dédit Paris moy ñi amé millions mais France moy ñi am milliards yi bokku ñu dé nan di la di wa dégg la di Paris France du bien comme da xalé bu jigéen bé tax nga bëgg dem Paris wala France wa wa am problème bu ñëw dina ko régler jamm ci japp lu ba wa inshallah dimbali ma ci dé wa fo jëm ni ndey si dafa ma waxon ma ñëw fofu ndey gay sétti ni sa jabar rafet na dé wa dégg na né ñom yu am yu rafet yi ñi lañu gëna faan kërëm mo dara tax dafa ni ma di ko su yobal yow wono ma baye xana taxam yobalela xam yow yaangi dox ko bëgg de am xaliss di dox rek du ba sama rom man ma la yeggal sare sare bi neex way deglu li ma wax rek buma ko waxatu ginaaw ci tay mo yow yaangi yor xaliss te di dox rek di bëgg de yow na nga naye nit dafa genné xaliss de du ma sama rom la wax yeggal li ma la non ma yobalela yeggal soxlo ma xam nga lu ma la wax yeggal ma yobalela ah lolou nga bëgg waw ma yé ko waw bay ma taw toral taw bay ma taw yaang may gañ taw yaang may gañ tek ma yeggal taw yow
taw yaa may ray ah dama bay xam imbécile dama la yegal saret bo ma nekay yegal saret na la def lu bon koy koy dor man wa yow man man ngay dor ay ay waaw deug la waaw yow saret bi nga defon kérok de dafa dajé ko dé waaw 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 légui xolal amna ben xalé bo mo don wax na fi xé ci suba way dédét way sama way jërul gërëm waaw kon jërëjëf way sama jëj ba jamal jërëjëf jërëjëf barikal nga waaw kon non rek ñëfé ko nonu alhamdullilah jërëjëf fa wone sam ben xalé France waaw yow mom kon xalé bi wax na la suma yobante yobante pour nga ñëw waaw man dama wéssi sa tax wéssi ci amna tay mom jilo jouni watay sax mënu ñu ko wéssi waaw man xam nga man jambar la koga naka jekk dama mëno dama ayon dama mënon liggéey motax amna jouni tay borom watay amuñu jouni sax amna ci ko xamni sax ñetti jëm ram patro mang koy bëgg ray man maam jouni xam nga lima neex ci yow ak lima naqari ci yow yeb na ko wax ku fonk sa patron nga ah moma war ni ndax kéro bu ngi fi jëkke ñew mané la togal ci kaw foté nga né ma dédé duma sa lolu sañu mako eh yalla téro togal ci kaw mo mo togal ci kaw foté ma togal ci kaw foté gay nu melna ñaari patron légui dama bëgg nga déglu ma suma lay wax dama bëgg nga déglu ma waaw def nga fi ay toxiduna ya ndax garé nga sama saret jël sama xaaliss jënd dibit naan boisson and ak jigéen ñi té man loolu duma ko def yépp defon nga ko bobu dama ci biru bobu dama ci biru bama la ñom la yebon di dem ba yag man leen dama ci biru ñu ne ma ku ci biru ya pa gën ci mom ñom won dibit réew sax ma wacc dugg fofu lek ci dibit réew bi ñom ñomako won dama ci biru won mom dëd ko ci biru ya par fa bax sama jël nga saret wi garé buntu kër jigéen ma gis ngeen genn mu tek la loxo ngeen fonante fon lay lay li ndaw fonuma de yo may ma don ko doña ay carot ay sac carot bama ko doña ba pare mu ngoma ni ma kay tay dina la ki federation la dama lay federation tay comme tuba bokile mu lay geureup ma ma seug mu may dey nan ma federation geureum na la ndax sa liggey dafa rafet mom lama don dey non pour bañ ni ndeug nga and fa may fon fonuma de waxatuma lolou nga ñew ne sacc nañ saret wa ya ngoy fatali ma xey suba fajaru ñu fekk saret sa buntu kër wante nak loolu yëpp ay yoy yëpp mu jëwon na la bal waxatuma loolu yalla soppi la xam nga li nga indi tay am na solo lool nga nekk ko xamni tay sumay xool tay su nekkoon ab médaille may tapal yow la koy tapal ndax fas bu baax nga yore xam nga fas wi naru goor la fas bu ñamay coono la motax bama xolé lolu kérok ma waxtana sa ben xarit ba xamné dafa nek ci birum course xam nga course fas course wa ñi dawal fas yek di course kreb waaw kay légui dama bëgg jël sa fas wi légui yobbu ko ci course ba dotul yeno ay bagage légui dal day daw rek man mën na dawal fas dedet yow mën na dawal bokku nak liggéey bi ngay def amna ben jockey bo xamné jockey be mën ci rew mi mom la bëgg jox fas wi kon dal fu mu toll ni légui man nak légui man kon lan lay dawal man légui yow da ngay dem tok kër ga rek tok waaw da ngay dem tok kër ga mu lay wax yo xana duma sa patron bo né sama patron da fay tax ma yoro fas wi yafal ko bu mu nek naru gor bu am doole nga bëgg jox kenam ngoy dawal te ma nef ma lan ko duma ko nonku man ma dakk war ko xuf ku mom fas wi yow légui nak kon nanguna sama fas waaw comme non la ah non mana dama ko yobbu course ba gare do ko yobbu course ba ya koy wax tayaw xama lolou legui comme non la kon mako war na ah ya koy wax lolou lañu set kon dakh na la da dalam dakh na la la wax dem señ bi da dakh ah waw dakh na la le wo ya yo he lolou ma mo dem ci lu mu yaa yo xara nga dox dal la waw waw aw lolou la bëggon nak taxa wi la nga dakam rek la bëggon man bañ na
boma daké mo dama jang wata kondir wata kondir di dawal wata di daw yow mo dakh la nga wara joy bu fi réré joy duma joy dé man ma jang wata kondir dama joy joy ma yow yoy xala dé goor mané daxna la ngay baye doto liggéey d'accord man ay way man ma ngi soga kontan man nga nan ma damay joy man may réw buma démé ci taw mu dem dugal ma wata kondir ma jang kondir dal li man dawal nak ya ta fasa sa kessa sa serata sa ki sa sa ba bon bo nga xali ben ko sax dafa waaw legui buma dama damay ki ji deguma ko non la duma la fay sax li ngay liggey wer wi buguma sax buguma jël ma la tane ñoo bon ngay bonay bok bon taw bon yon bon jol juli wey yo ñepon ñi ci xam lo ba buma door de buma door yow ku ñak jom ku ñak dafa wara joy wara buma door taw tej na de taw ba mu xalis xam ci dara na ci ki mo ñak jom di de magoy so gisay dak nit ci liggey muy teub di fecc ak nak mbecc way yow ndey yow sa bobbi dafa fessul am sa bobbi dafa amul ndox am yow lan mo la dal han ay gune gi ko yalla tatchu bo feccu doto fecceti ba mukk te lepp loy dugg te sa wajur xolam seddu ca du dem fen yow mbagn mi dugg ci sa keur ndey gi war ko yeketti ma yeketti ko kenen yeketti ko kenen yeketti ko tubarakallah ñu duñu degg wara yobu sa ndey di makka may la ko defaral la lepp jigen dara jombu ko ngami mu ko do ko gis ak ba foko tek yenni nak ak xor dong la du dara nak yow nak mala topé ba ca kanam nak dina xamne yow mi nak sa yaay ni ci deug de nga li mala wax setatal sa xel mi nak nga top dof bi xamne du nit du dara bop bi fessul du nit ki xawma loko doye sax yow ak sa classe ak sa personnalité nak xana du jamm sama sandimbe mi ngeen di wax defuma lu dul bëgg ko sama ko bëgg te bëggantu mako mbagnik nak mok lamu amat lamu yorat lamu mën ak lamu mënul yëpp sourna ko na doon sax fu mu tollu ni mint milliardaire mbagnik ci bopam mako bëggoon bëggatumako ma bëgg sandimbe ba mu neex ma tante dama bëgg su ngeen ma bëggee bëgg sauver sama dundu gi li gas ci sama aduna bi sama ndoxum bakkan mi mëna neex bëgg la leen ma sama sandimbe ne su ngeen ko mënul bama ma wéet ak sama mbëggeel ak sama xol dama sonn ci seen wax ji sonn naa fu ne da ngeen maa wax loo ba ma sibiru sama bopp baa ngi metti samay bëñ ak sama lépp nga metti waay jàmmal leen maa ak sama sandimbe ma naari naar yaa ngoog bu mbaam duufee neex tan ndax lu ñu cay wur rek la nga ca bëgg a koram comme noonu la maa ngay dem sama yoon na ngeen ma waa kër ga waaw koy jërëjëf ah waay waye nak da nga jongam mo tax nak xam nga lu waral lol yow man fakk na aduna juroom ñaar benn goor mo judd moy yow xam nga man yow la bëgg yow la min yow la sama yaram min yow la xam nako dom yalla tere lay barkati ko na fi ma wal ah ciu lay li ma la bëgg xam nga amna lekh yo xani bu jifoon du ba wo ko nga na bant waye yow dafa noy xamnaane mo ñaar ñi man sa ñaar yi dara dana ma ray de sa ñaar yi wéx nak ya tax ma bokal ko ak tagal yalla bi yow yaay borom man ñaar yi wéx yi dana ma ray man buma takki buñ seuyé nak day neex est ce yeug nga lu xew han legui dak nañ ma sérel bama yoron dak nañ ma legui dañ ma duggal xof wata kondir war wata kondir ma man dawal nak suma mané dawal nak am permis nak bu ko defé ma takkal bala ma dem France wala Paris dama ne ka sax dama ne taw sax ole kon nga ma yobbu France yobuma pari nga xamne mo gën mak France pari fam borom milliards yi ne xam nga France millions yi rek ñu fa ne pari nak ki ñoo fa nek milliards ci dëkk ba la wa pari moy France du ñaari dëkk France ak pari benn dëkk la nak way sa lool du dara yow dal
l'essentiel bi moy man bëgg na la taf na la ci sama xol te gisuma lu koy dindé abadan gisuma kess sama yaay mënu ci dara mo sa yaay mom dof la mom jarul sax nga koy ci yi melni picce na dafa rafet de Il n'y a pas de tangaï. Bokut ma li la khawla wala khawta illa bil azim bokut ma li yalla ma yalla musal ci li moy yaay ñu dé tangay sa plastique yi nga duggal fi pour lan sama la la du bu mere sama bu ñété na yam fé té yu xana mu ñu tok sa kër bokut ma li sa du tok kërëm nak ndax la ko bëgg ndey na fi muy xam nga luma lay yëk yow bu reey ki yow duma sa morom ha dang ko gañ xam Je ne sais pas si tu es là. Alhamdulillah. Kay ni nek. Waaw dede sama yaay duñu liggéey mo yow de xamulo sama yaay nak bu la liggéey sax bu mu la metti ma mom sama xol bëgg na la ma mom sama xol nop na la ci zahir ak ci batine yow dal l'essentiel bi moy bëgg na la te gisuma ku koy dënd ci aduna xol xam nga amna luma la wonul won ba nga ma bëggee bané xol di nga ki yow sa bop pertaw xol ay pertaw la ñi kula bañ yow nday kula bañ c'est ko am lay daan man kuma bañ xol benen côté bi pétaw waaw yaangi ni dinga waaw kenn dula man dara sa yaay lu mo dof ak lu mo kiyep na sa xol set mo ci sa yaay lu bone te man rak la bañ gis beut bi man rak la bañ waye man mala bëgg sama xol dama ko xar dal ni ni duggal na ci yow nday nek ka pecc dal ko te bëgg nga ma debi la mo man de ko ki mo ma lay lak sa lay do ya da am lu ma lay def I love you you mean very good I love you very good mom nga wax nak motax ma beug nga jog very goodal mu fi tout fi ñe jangul len fet man nak rap man nak rap la jangul rabal man nak rap nak xew ci jamono ndax nga brancher sax dafa am ben pa buma romb nan ma boy kay ma may la pass manaka bul ma jox pass man dama am pass buma amul pass nday jox ma pass kon jor nga may jox pass bo de joxe pass doxal ñi amul pass ñi amul pass ñom lañu jox pass ñu mëna dugg auto mëna dem fuñu jëf waye man dama am pass ndax ndaye sama pass ka da nga branché am quantité ak identité ak quantité et passeport égalisé baye ko rek bokato fi ñow safar Aïda Ndagarek. Yo sandi ma sarak la yena bokku ndey bay yo loko wara bañe yo mom soko bañe kan mo koy bëgg ci adina bu la nuyo do ko fay
bo ko rombe diko ko diko door ay coup d'épaule diko courpeñal lu ne nga diko ko def tego ko fen hein ku sob nga ku sob nga ci do dugul sa yonne sandim bañumako sama rak la waye sandim dafa yamul dafa reglé won dugal fo xej nak deng li mala yow sandim limu def ci dekk bi yeb yow lolu ci limu def ci keur bi lolu ci mako ci bañ day ñibi de dama ne sama yona ngi ci ndax ma gërale ci bir keur gi yang may deg bo defé lu jaarul dañ la koy wax ah waw may sa kindi ko gër ba bo deful lolu moy kon li ngay def da ngay fenn et après du question waxuma la lolu mais da nga deful lu jaar dama la ko wax parce que sa rat la yena bokku nday ak bay waw yang may deg kon amna droit pour wax ci sama yona ngi ci fukki yona gërom ñet yow tay bu sa mbokk ñewon fi lakale non la koy def waaw bu defé lu jaarul nga wax ko yow ak bêtise ci sandim bu def ci kër gi man suma démé ba man ko supporter ba yow xarito yow war nga ko mëna supporter lima yaqal fi da nga xam num toll yow dafa am logé man sétu man lén sandim da réglé wul réglé wul ci biti do do ko dakk mom sama nek waaw dakk nañu won gani légui dakk nañu won légui da xamna kon ba du dakk nañ la waaw bu lu angalé do fi nek nak di lek ciép di lek sumbi ak firir di fta gi nga xamni xamoko ca kaw ga nga dik fi ni faax nak di ma lek ci do ligéy xol té nga yow la mo won da ngay ñibi mayma ñu la mo da ngay jangal wata do ma deg woto saxara ci yam eh baye jambour ñibi wul fen ya ko digon nako na jang na dawal ci saret bi su mokale nga duggal ko auto école duggal ko auto école mu jangi yow ku ñu dakk ci saret no yore boto mais day jang auto école su mokale ñu ñibi day ñibi la dal ko ñi nga mo xone yeb xamna ko jadd ndey jor jadd chamoy jadd ci droit bi jubal ci kërëm yeb xamna ko xam nga ko waw sa loxo wa rek ma wutal do xam nga yoy yeb waw dama la jangul dor dama maison tu da ngay gënd dem deug lu mais man duma ñibi fenn man da way nopi nak sama wax dem la yi wul sey tubay wala man may wodd way dama ni kana wax la gis na lool legi amatul gor day or day sol tubay digen di wodd sa tak bam deug na ñaar loxoy sol tubay ñaar loxo moy wodd sa ma dem ma ko dugal mu jaar koy wax ñaw koy wax ñaw jaan di bay jaam xol do re ma ñaw do re ma ke son waxul ak yow am nga sens do re dama ke sem gis nga nopi si nga fi ci ginnam am na auto école bo xamni kiko mom rasna and ko ma ko yob inscrire na jangi wa ngay sa passé wa kay muy sa passé bo ko yutal école auto école te nga am auto passé dige lu may bonne kay ma wax la may ma passé buñ ko djougon fi diko sarax yow do ci for bon bay bëgg dé passé buñ ko djougon ci mbéd mi di saraxé yow do ci for dama ni man duma ko ñuy passé ah waaw li lañuy wax nak jigen bu la tané tuti wan lako lolu nga ma bëgg wan boko gisé non rek muy non nonu la ko gisé rek ndax lolu moy wan sandi bi rek dafa genn keur bi wa dafa bax rek dafa bax la nopi waxna li ma bax dina genn keur bi bo liggéey auto l'école yow nga genn auto fa sen la def ndox man ma ko wa dafa bax donc yow da nga bon té da na saxal bon bay bëgg dé yow mok mi nga bokk soko bëggul koy bëgg iñam ba dox amna benn yow nga defon ni nga dem tay ba am li nga am da nga ñew ñu rag la solo la ba nga set supporté la ko no dang ko wara mëna supporté dama ko bañ wax sax amna bi nit bis dafa ñewon dana ma sosal pour wax mu bu ma xalé man pour ñu xulam man mané ko mu ñu duma xulam mu ko sax mu ñu amna benn bis lool mo benn bis mu ko sax bay rek ñu boné ki la passer gel ñun sax ñoko def ñun ñi romb sanni mu ca marché ba diko nuyu ba mu ñuy sewal ak di ñu xass waye ni mo tay lay dak mom ndax kaw kaw bu nand mom neexul deukal ta sandi mom neexatul deukal may ma sama jam yow ya ka def boko rombe sandi bu keng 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 di re man mo gisse nga magay fassale sama kanam gi bu ma rombe ma tax nangou ma tax yow ya tax fitam ko may wax waye mom ndaye ko fuyé ndax kaw kaw bu bon ko fuyé le nam dina ka yamale ci baxay ma tax la tek diga la joge day nak tam nga li so ñëw na ray say yaram bi di tayal rek tayal liggéey la japp ah ni bari ci xam say sax li ngeen lolu indi wuma nouvelle bu neex la leen indi nouvelle ara ma dandu wat yi yakkan te xam ngeen ne japp nañ bes pour sama tak gi tak tak nar na leen sama tak sandim Ay may nak la
ndey si yeen lay wax lool waye man yeme ma wax lool way ndey si magnik lu ngay defal ci digg dekk bi xamul lool di la defal ci teral la ba nga tedd sey digg naw la kula gis ñeela ndax nga bëgg ko jël di ko jëndé ko bon ki taxay bi yeme wo lu mel non ak personnalité gi nga am yi lo xam ci kunu sentu ci avion mu daanu ci saret dama ne la kim yi nga gi sa xawma sandu xawma muy dafa saxay bu nga xam ne gëj jëgal la joggé yaran day ya waccé sa bop nak yaran day wayo nday lan mo la jott dama bëgg bay ba ngeen solx solxoma ba paré dama defé na xana da ngeen xewlé sabar ba da ngeen ñak réseau ak brise ak prise yeglé tak tonni ni ñew di len yegal sama tak def dérangement déplacement sama kër ba fi nga dima xaqataay ki dima kokkali ki dima kenkani balen ba am lima am yeen yalla def na bañi xalé ba yeegi ñofi nekkando yow ma da kuy sey ya koy gungé bu tassé fi la lay fekkat nga tok yow baaw jaxlé rek nga tok sa problème grawu yow bu nga juddo batay déggo alkhayim té ño jankondo yow sa yaay mom da la sax far la saraxé ndax néna langu tak gi yow ken yaakaaru ci sa tante balen mak sama sandi mumé way yeena ma amé ku meuna ñew ku mënul ñew tok fay dañ may tak bu ma ken rayet wax mu yeb man dit ani mom man war na changer sa mom sama bit na tay photo yeb day reus hé dem ñew na wa ko xew lay jax xam tay nga xam ne ma ngand xolal pep ñu way la barka ci di nga ko ne contant na mom ami la doon wax nit ki da ngay tay rek le ndax kay diom la lijeenti ah non na la nandi sala xam nga joxe ko ko ñew nek jondo di tay bu amé ñent fa no la juroon sax man awulé la xawma ay ya barka ma di nga legi nak amna fexena ba amna permis tabarkal te la permis bu ki luñu ma jox de permis ku man conduire waaw mom lañu ma jox permis dal permis la rek ku mënul won dawal buñu da jox permis permis du benne de permis ñetta la poids lourd poids léger transport man dama teub sama naka ma admi rek ñu jox ma transport bi bod yeb cher ko waaw transport mo bod yeb ba nga né transport rek nga jéxal wax ji waaw ba nga né transport la wax ja jéx ku transporté wul do am permis poids lourd wala poids léger yeb benne la ah eh yeey dëkk ne yeey nga jëkkam ñu gën ay ñu jox la bénen nga gënaat ay ba ci ki tayu fu ne ay nga fi ci digënté ba ñu jox ma ñett yëpp ma ci ne légui nak li ci def moy ngeen gawantu surtout yow nga jappalé ma ndax ma man dem Paris wala France yi nga ba ngay dawal auto bi kéro ni la doon def yi nga sama tanko jamoy mom la nek bu mu dem ci suuf ma ko ci lawé bi dal duggal vitesse rek dal jog premier rek dara ki lolou ñuy bij ni wala bi ni rek wiraak ma ñëw dama def wu rek dem wu dem wu dama dool dal man gis nga ki ma jox ki ma admelo dafa mujj di ma tapu tapu di ma appré fu mo mujj di appré ci wote légui nak ma bëgg nga jappal ma ndax taw mom fu ni dafa ma sax bañ waaw ni ngeen jafé te bëgg na bala ma tukki sax ñet jox ma ndaw ci ma takko yow naka la ni taw fu ni nga xane bu ngi nuyu sax du ma fay degluma bay bañ rek xalé nak la lek sa xaaliss ndax xalé Dakar yi bo len ni ngoro buñ la nugulé tax na yor nga stu dañ ko rat bam set mo le ban nek man do xaan ma ci kërum dama de ñoo ñu sébé ci lañu dañu lew mo ban lek dama do ay mo ma re ko ñoo ñu sébé ci degluma fi ba ma la waxé lek xaaliss waxuma la lekum nit ah lek xaaliss nga na ma astaghfirullah sa yanama yalla jéggal ci dégg mako dégg yaa ngi may dégg waxuma la fi ay waxé lek la xaaliss la la wax ah man dama defu lek nga wax fala yam dal man wa légui nak xamono bëgg uyma lima bëgg nga jappalé ma ndax ci taw mom bu mu déggé ni amna gel bu rafet ba legi dafa ma bañ buma ki duma nuyu duma wax sax mu xepesu te dama bëggon nak buma bla ma dem Paris wala France ñu may ma ndaw sama takko ndax xala bu jigen bi rafet gi mu rafet buma ko buñu ma ko mayul man na dem France wala Paris xadam ma ci ginaaw gi keneen takko te kon dama ñak bu lay problème takk bi rek la amul problème dina ko waxtaw ma expliquer ko kër ga mu dem fa ñaan kër ga sore na de wa man lepp lu ci wad dina ko def nga putam buma ko doxal sarel bi lay takk dama dawal taw ba fasi ñak te xip ba man sama bop man mi ci kaw ma ñakat man tam ma door yegg keur ga fofu sori na di waaw fasi dina ñak ba ñakam fendi ba ma ñakat man mi ci kaw ñu door yegg waye bu dé auto la du am problème auto waaw légui daal ñu ñe nang ko expliquer mu dem fa waxtaan ak ñom ñoñu luñu wax su bobu ngon jot man lepp ma koy resa sama bop na ci def li war bo sa andul du soti de non di baye rek mu dem gore ñaani mu so gis fu jigen di ñaane ak jabal gennal ñew nar ma nga nek ci wañ bi rek fandari bari wu ñew gis buma xewle bo mu ñewé na nga jam buma la may lépp
ñëwal rek xibaar ma xibaaray sa métier la ne fele ki da la yab bay bo rek amul ñariñ ki yalla dé ñëwal raw ko ay bay fi yabaté han bu dem sama loxo bi man dina ko ki yow li da nga nekké ci kër gi kaasu mew buñ fi tek nga ne ko tuñ ndox mu sedd ci am bu am ci frigidaire bi nga ne ko tuñan mais yawit loolu lepp dama la ngay fay ñëw nak buuj rek han ñëw nak lepp dama la ngay fay 300 400 yu ma yor nga yobbu ko 1000 francs bu ma yor nga yobbu ko way yaay sama jigen nak ala mu lo dara han amul ndariñ yow ki ndariñu atlas timri yow tam nak yow nak yow nak li ki di wax ma koy bëgg deug sama buntu yi dak won yépp lex nga mako daan dajal nga jek jek ne fess gi sotuma li xalé yi ba tan yi dama amone ben chigne ben chantier bo nga xamé bo xam dama ko demone ci allu bi li ma fa récolter ci xaaliss sama walu bok na tay war na risque dara xolal da ngay baye bama dem parce que lolou dama kay denc a côté bo amna lumay lijeul man na xam nga chantier bobu luma bëgg nga def han bo joggé jënd li ma ñaari tip roccé ko tip man dawur ni nga mel ñaw da nga ñul ba melni xituti bes defal ndank degal ndank yaw li nga bëgg wax ma nga wax sa soxla ay tip nga bëgg baye suma démé réew mi dina yoni camion ak ñi waxuma lolou han mané li nga defal ci chantier ba bam nga nara passé dem ci fan mais dama koy dajalé woon na nabi tante xolal suma jaaru ci avion yi sax xolal damay dox defal sam bop ko ma dem kaw yow ma tan sax beggula degu gaaw gaaw wax dox ba fan dox ba fan ban deuk han dox ba fan man almagne gaaw dox ba almagne ma la wax lolou fo mo dem almagne dama la wax ma dawur nak ya boy ma dawur nak engagé nga te eppal almagne yow ma dawur mëno dem fi ak marché sam xamal sa bop eh bal gam ba li mbeut beug la bar beug lo beug du dem do do dañ ay dole mané demal amna la tubuma yaaka suma ko tegge dara ko ci dolli xamna la so demé rek dima fay lolou mo mbé ko jox la wala lu bëgg la lay demal wala dara la la jox amé alors yow mu demé nak nday yow bu la bëgg ya nga makiyaj ba na grand bi grand waaw ko ko grand bi koku ay dossier dama ko classé ay ñu sam almet boîte pétrole cos tax lan lu waral lool dama am grand chauffe de lit xalé bo xamné bu na faim néw mi na ciar eh bobo ko yor na xolal da ngay jël ci xalé yi nga xamanteni xolal bo né ni rek néw mi génn fofu moko yor na xalé bi xolal 18 ans rek la am nek xolal grand chauffe de lit de la wax manam chauffe bu yalla rof la rek waccel mako sama kanam mune puttu na yalla ni doomu tamate sa kalam la ko tegal sen langage wax di war ngeen ciofa garaj man ciofa garaj ay jeen la ci xam xolal mer yow nak da nga nekul nandi te dara yow wexu dab nga ko ay bis boko gisee ma daw ligal ma mer bi mi nga sama ki bis boko gisee and ci xam nga sa jigeena meuna tan xam nga sang re pire bay mande bo beugé mande nak da ngay jolo pire bo jolo ci xandax xandax ji da ngay tartare rek di tankal ni ci mande da ngay genn boy jolo sandi so mande di nang ma sori ndax bo mandé mom di la boy di ma du bokku mu ñu fañu waxtaan ma yow ba jam amna lu waxtaan bo nga xamanté lén nak la lay xamal naara dé ci ndey eh amna permi lén di eh amna permi waye ñu sanni mu mana kay mo sama graaw yow na fo na ko lew waye tay dal grand dama am ben chantier bu mo demon ci all bi quoi motax ma gëj wi gis kay ci biir man fi amna ño xamne mo leuma supporter bal fi sama waxtan coupé wa sama dem na jaar nga may 1000 francs mo na passé benen tikine 5000 la lay wax jeex na yaay sama tante yow buma la gëjé yebal sama ba légui la gëj am xaaliss xam nga rek ni mu démel won tay chantier bobu xam nga rek écran yoron da ngay wax da ngay wéré quoi ñi ñew ba fi di jema yaq sama del di ma jema soufel non nan dama la yebal ay sako ci manga tax demé non yeen ah yeen ñi nak xalé ma tecc sama xal bi yeen da ngay na xamanté wala da ngay ma bëgg jooma fu ngeen xamanté oh ki xamna ko dé ni yagge sax yagge non ki ma xam ko eh fo ma xamé bu dof dof lu dé ki la ra yebal sako ci manga gis nga way ba yi ngay wax wayo timit da nga nan ay chantier la ni dajé ma lay jappalé ngay wacc sax ciment yi waw lo la waw yow da lay fi bëgg jappalé ko fa man pour man yag mo ah da ngay waw kon yeen xanto won ngeen ni bu yag ni waw ma dawur yow yang may bëgg ki nak la lay wax moy sama waji nak mom la lay wax nak moy sama grand chauffe de luxe bima am yow ko rek la nar sum ne waw chauff la di mom ngeen di yow sa ciow lu bari li lepp ki mo taxon nga may wax ay chauffe de luxe Hein? Eh, nopi. Tonto do pa. Ki? Ma jago sel mo kari. Ma Gis nga nday. Xam ki xamoko ba. Ki rakum mbagni nga sanni bu mi tok. Rakum mbagni nga. Waw. Moy taw no bokk ndey ak ba. Xam deug. No bokk ndey ak bay. Tay na. Ngay rap xel sa gemi gi melni la do pa.
légi nak xam nga lan la ya gëna rataxlé nak lu yalla bind sa bir bi mom la lo ci né ah non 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 téyal dafal ba mu xoot nak ci né ah non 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 ma ak yow mu sékkunu ay ratax taxlé dégg rek li ma la wax lér la la wax nak wa netali ma rek li nga ma bëgg wax man wax ma wax ji rek mu egg ben yoon fu né ma ngi melni ay saxay dox sama kaw ci dégg lu mom mbagn mom ngay wax non bo fatali ko bis mëson na fi ñew ma dugg ci nuyo bay waji tok mu woom di dem ci bit couloir bi trop sax bobo est ce que xam nga lan la woon Okay. Dafa ma doon jema jënd. Jënd ci lam. Effectivement, tey naa ko tey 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 xam yow sama sœur nga yaay sama genn wàll yaa may génnee si yu bare. Te umpale woon sama rakka ma bàyyi si kër ga muy mareem am mooy waxal wax ci yéenewuma ko lenn lu bon. Yow xam nga ni est ce que mbañ moom am na jabar am doom. Jabar rek doom. Si am na jabar am na doom. Kan moo am jabar ak doom? Kan? Yaay kay too. Wuuwuy. Waxal ko am jabar ak doom ma la koy wax kay man ndayu mbind bi ma ñi am na jabar am na doom ñoo ko dégg subhanallah léegi nag bu yaakaar bu tas lan la et li si gën a doyaar mooy mbañi ak sandim ñoo bokk nday ak bàyyi yow daal fu mu ne adada adada rek toogal ci sa si sutaraanga rek ndax la daay wa ca pàmbaak ba sa kili rek neel fekk lii nag laa la doon wax nday ak bàyyi léegi kay problème bi nekkul foofu lii nag yaay laa lay wax bis bu yàlla sàkk mën na tey dañ ko simp ci ndox waaye ci nit la gën ku ne tekk tekk woon la yoon gis nga sama kaw-kaw bii nga may xasal di ma ko xeebal di ma ko muulu di ma ko suural di ma ko sullil mi ngi nii moom ñëw na wax ma dëgg gi bañ ñu gën a nii doon na ma nax nax la nax ñu ñun ñëpp xoolal nag léegi ñu bokk ñaar ñu bokk mbay ak bàyyi lii fan laa ko war a waxee ci àdduna xanaa fa nga ko defee rek wax ma ci sa xalaat mitti na de lii mu ne xamul may xalaat baa waa koñ bi xamuñu ko rek ñoo bokk day ak bàyyi ko de dootuma jarati dara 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 waaye léegi léegi bu ma lay laaj léegi doo na la def lii laa bëggoon nga laaj ma yaay loolu du dara ci man yaay dinaa ko géré ba mu tëree bii gis nga ñoom ñaar ñooñu dañ maa bëggoon a joomal dinaa leen jaaxal ma fa xol sedd xam nga bi nga ma juree ba léegi mel ah sama wuy maa ngi ne ça va waa ma ne yow ba léegi permis sandi bi boo ko ci dara yow am nga jom munoo maa dimbali ci sandimb sandimb sa sandimb la sama yoon ci permis sama yoon ci lenn sama yoon ci livre sama yoon ci journal buddul bii ma yor di ko xool dimbali leen ma yàgg sa ndimb dama génn ci moom sa ndimb sa rakk la yaay madam jeex na comme sama rakk la man dinaa ko rakkoo waaye yow xam nga ne bu may def ci sa ndimb yàlla ak sa bakkan ndax yéen ñaara bokk nday ak bàyyi yow te yow yaa ko waroon a dimbale jàppale ko ndax yow yaa ko woo pour mu ñëw dimbale too ko jàppale doo ko ma di ko def lépp li may def yow yow la waroon fatt nga ma de fa fatt yam fatt nga ma benn paxu bakkan laay noyee léegi yaag sandim man daal li ma mën suba ba ngoon dinaa ko def pour jàppale ko ndax kat bu mbaam duufee neex itam tey bu demee ba mën bay jëriñ yaag say bokk la jël ndax yéen a bokk nday ak bàyyi yaa ngi may dégg léegi nag jot na permet man dinaa ko jéem a dimbali yaa ngi may dégg lijjanti ay këyitam utal ko invitation lijjanti ko pour mu dem Europe kan sandim waaw waaw ba tey di ñetti fan la koy def ñu rek waaw baax na wala mu dee ci tali wala ñu xoolee ba ñu génn ko xam ne ci bokk ci réew mi léegi daal te moom dafa am lu ñu waxtaanee maa ngi moom ba pare ndax nee na dafa bëgg a dem Europe te bala moo dem ndawam soos mu indi woon keroog nay daf ko bëgg a takk takk waaw takk nday waaw nday moo tuuti bët waaw tuutiwul bët dafa bëgg rek ndax keroog bi mu fi ñëwee
man xamna ne xalé bi bëgg nako ma dila wo pour nga ñew nuyon tay mom nga bañ da nga wona genn ne ci biir neeg bi di julli rek melni ko yor bor téméré at yaang may dégg da nga wona ñew nuyu ko saga sarak waye defo ko deug yalla jaxalna sandi mu dugg ci kër gi sama kër gi na ra jaxaso ni rek jaxaso wut yef yi dal compliqué wul su compliqué ci yow la légui nak yaay magam te kër gi adna moy du yag yag ba man don sol pantalon ya koy sol yaay magam ya fi kilifa ta yaay goor lima bëgg moy nga sos sa dal dem ci kër nduwa ndaw sa waxtanal ma ak ñom lepp lu ci war su woon man dina ko def na jël lepp en charge nga waxtan ak ñom ñu japp bëss may ko jabar ma dem fa wa ma bañ ya bañ waaw da ngay wul la neex rek dama demon tay dew mo la dama takki ko waaw xam nga ne bu jigen doon ñaan kon ma dem takki ko waye comme nak bañ nga dem dina séti yamar maane sa xarit bobu yobbu ko and ak mom mu yobuma ba ci keur ndaw sama waxtaan ak ñoo dawale kay mo xol na gis nga yamar momu nak duma wax ak mom tay duma wax ak mom ëlëk yamar xamna ko sama yoon man ben xarit dong la am ben xarit dong jeexna dama ne samba njay man moy sama xarit degluma bu la nga jotté ak yamar sama yoon newu ci kon dina dem séti samba njay mu ñew ñu and mu yobuma ba ca kër ga ma ñaani jabar samba njay nak bo fa nalé dem nak man tana la demal di nga dem tana dem kañ ngay dem mom kay tana dem rek woor na tana dem musna la fen ba kon baxna ma ngi tana dem waaw ngi yengal gi ma don def man tana dem dof bi dina ko fa takkal jabar dem ñu may ko jabar muñu ma gacc ji dekk bi dem ci kër ga xana nek li moy bayan gason boko fay yob muy bay gason ñooñu toj ndaya toj fleur ya mu xey nak muy lay lay ser bi ap kaw kaw la na delu ci kaw ga way yow nday ñu tak gi yow lo ci fo ci tollu yow nday lu la jot tam la jotuma dudul yow maada bama la xame ba legi da nga ratax leni lalo waye fexel ba tak gi forme bima la koy waxe so genné nang ko yobbo non fexel ba buma ko yobbu keur yama di tax ci matiante ga tak gi nak mom mbeñit mom dina ñew ñaan ci betuma won xamon na ni tandi mu dang koy nax yow ki lim la defal yor lu seen waye keur lu ne bu def ko ci yow xam da tan mom xamon na ni mom da doon sanni loxom non rek ci air bi li limay wax ci sa ñak tay jang ni yow maada mën nga war na doona tek rek ba tek won la yoon yow dal da ngay deg teul rek na dam na yow bal deuk teul mara jax di sandim mbagnit buy ñaan si sandim lay ñaanal si ii xana xamone ñom ñaar ño bokk nday ak bay ay nday defatigul ok lay mi def nga deli bu reuy yow nan nga mëne bolé ñaar ñoñu waaw kay da ngay laaj man damay def deli way yow téyo xam nga yow sandim ndekete limuy ñew sama kër yeb di tour yow dal mbeñ ak limuy ñew sama kër di tour ba jeex tak lepp lu mu fa ma sax du deug ñane bañ nako ba jabarama ko yor daf ma ne won amul jabar amna jabar amna dom te suma teyul won buma ci duggé dina dugg ci erreur bu ma waxuma ne erreur wayam de sama sandim bu muy ngeen may xébal momay wax deug may def ak mom deug du dund ak mom deug te ngeen ma baye lillahi wa rasuli ngir yalla ak yonent bi ma seyel ko te sen lam yi melni lalu ngeen genné ko ci te jappalé ma ci li ma bëgg ci samay xarit ngeen da ngeen ma bëgg waw bo bëggé sa xarit nak bëgg lu ko neex dang koy fekk ci bëgg bëgg xam ngeen sama bëgg bëgg moy lan ku jamb sama tamate tej sama kani gi sandim ay way balen la mo day nak da nga baat won goor ñi dal ken darutu wul ngeegi ma ñu am nak jabar ba may dooma sama sandim bu mi nga xamne dina wax ak man deug di def ak man deug lepp loy dugg ci aduna deug mo wara ñeek mo wara mucc deug la nak gis nga lepp lu la nit di may muy sa nday muy sa bay muy sa xarit muy sa jëkkeer muy sa faa cadeau bi gëna fort ci aduna na doon deug xam nga sama sandi mbé luma dund ak mom ba bëgg ko tay deug suba deug ginaaw suba deug di deug la soxla té mi ngi makoy wax jappalé len ma ci tay yalla tax na ci jappalé mom comme na non la démé mom nday bul am dara loy xalaat ni sa ginaaw ma da nak wala di bëgg ni mako défé ni mako waxé di ngeen mako défalé lolu waaw kay té nga tejj yow bi yey rek moy sa ci way fokk ñu wax nak
li rek moy saccat comme no wax mom wanday fan lay sey sey xam nga ni mos duma sey ci buxante ba man day simi dina ko gérer à ma manière yay li la la doon wax xam nga ni ki war kat bu bon bu bon bu bon la bi mu duggé ci suñu kër gi ndek ay war rek la la lo ki mat mu tol ni amul lenn lu muy def luddul di fen ki fen kat bu mat la ki ray ko sax dagan na man de ma déggé affaire ba légui dama tite ma jogé kaw ki fi mako sento won ak fama ko tégon waye liñ olof jay nan pousso xalé dina ko for bu réw mag dina ko for xalé dina ko for waye dama la yay nga ma dé yow yay jari dama léna xam ay escrow lañ jaar goor ñi da ngay téy ci seen mbir ñoy yaq aduna bi fu mu toll ni dañuy naxé yay fu mu toll ni nax yi ëpp na dafa toll ci ñun jigéen ñi nak ñu yéwu xippi suñuy bëtt da façon ni ñu melni rek ñoo ñu mëna yé té bo leen gisé na dañuy yaraw baax té yëm ku leen gis bëgg leen assalamu alaykum ciom wa alaykum salaam ni ngeen def way ah sama borom nga boy ah da nga def borom kon dañu ma may nepp yé na gaaw ah borom nga def ah way yeen ñaar ñepp borom borom nak yeen mala nga ki lu mu ci bëgg ko def logo def mo ci patuni lolé nak xari tay yena gaw sey bi nak def ngeen ko ba goro xamone nani billahi do mor sulo muk xamone nante na fi am jabar lu xewati am sa jabar jabar lan am sa doon di may min ci jam moy ko wax lolu tay senegal gi ka du nak bu yaatu ci ñi ñu sandimb sandimb man sarak di nga bokal ndey ak bay ba du mo ñow fi sen fi ñuy toy xit sama ne ngandal dafa fen bagat eh ma gis nga ba kanam bu tacci bobu fena tax ni dur ko ci courpay daw ji xuma daw ci bu nu noté deug ba ndax fen yow ba sa théâtre yi ngay def té ngay yem té té di nga xamné fi aduna la lu def waxlu ay di ñamba té nga bay sa comédie bi ngay def li lum do bo rek rek lé ba paré ba nga rajal rajal nga may ma yaay na sa xol sedd borom deug man na joy deujum yow dama né la ba sandimb sarak di nga bokal nday ak bay ma bëgg ko mu bëgg ma mom la bëgg ci sama xol bi mu bëgg ma te dig ma ko may ci zahir mba nga may mako ci batin nafiq nga saytane ka li nga mérito rek tay la lay jox te tay li nga mérito duma sama rom nak limiter ses paroles avec moi li na limiter ka yow mi ya wara ne partenaire bo ne mu legi sax ne ko xulo xulo lay indi deg lu nel lu nel lu man na nanu waw tek waxal ok gis nga yow mbigni tandim bu muy di sarak la bëgg nga may mako di nga tak sey bi ci zahir mba ci batin ma dolil la ci gis nga kër gi xam nga dang ko loyelon dang koy jënd mu lay neex nga koy jënd mu lay metti nga koy jënd mok mok moku nak xam nga lu koy fajam da xamna na yow wala nga galu wala kana yay dem yay diri wokini ci wedd gi yow yay wokim bu le ma wax lo nak buguma xul ko wala sama xol wa dem lu rek ñu leen defey xul lo na dem way amé nga ñu xamna la sa jabar mo la yor amo dara takko dara yoro dara moy ñak ak ndigam lolu yor la ci lam la doon yoré nak ndeke ci nga doon ropat di ma ci yor yor gogu nga may yor nga ma doon yor nak tay nga koy deugal kër gi nga may jëndal mbama wo sax jabar tek ko fi ci suñu digg sal bi raconte ko lepp li fi doon def dim ko def ci mulay neex ak mulay nakari keur gi di lu wa sama fi tegon dama beug nga jënd ko ba nga jëndal ma jox ma takal ma sandim mu nekk sama jëkkeur ndax mom la beug dana jënd keur gi nanguna lo beug yalla ne jam ñak jom kassara bu bon bi bu bon ki nga doon xassina la na tuti mess yow dooro tuñu la nga xassi doy yow rewé la sax dagan na yow bu ray nit daganon tay la lay teur ci suñu sal bi def la nit ñi def xarum tabaksi la xamna le duma ci am dan ca yalla nak do dem nak yow de heureusement eh buñu tay ma dem tay ma ci barama buñu tam la la wax buñu tam nak bu ñame bu xewi yow mi yak lo xoxa xamna yaay ma xet mu ras yow xam nga ne diga dundu ba de dama la doon rat duma la seyel yow buma la seyelé ban rendement la ñu amal yow ban rendement la ma amal buma la seyelé amalo ma ndirin ci zahir amalo ma ko ci batin yow baye ki mo topé dina la wax ba sa nini bi ki bako bako war na la lu lay neex rek boko fi buma ko def ma dal def ci sama tuyo sama ben tank dom la tak ci buntu ma damay kala ci assalamu alaykum wa rahmatullahi
modi yow day mbir mi yang koy xawa ki dal man dal affaire yi xam nga rek motax moma taxaju dama jottu won digal dama won ay digal waw kay comme xam nga ba soxna ci ñewé sax xam nga mbir mi mom dafa xawa ki motax warte nak buguma nga mere ma ci motax ba mu ñewé rek ne ma nañu dem séti yaayu xalé ba xaw bañona sax bañona du deug deug na bañona mu anté nak comme suñu soxna la Bagnu mo on man, dengan mana man musma bagn, digal lagi turun, payu. Man nak wah degi ala, bu beli kita mau kau top di cewah hang mom. Wah esai, yuk he muni wah muni musuba, semua wah he musuba muni gimna musuba. Taman kalau bibi ala mau dek magis kau bengkong, dah nyonya bersama kerma wah tanang mom. Ham ne bengkong. Tanya hari kalau bunyu bengkong tiada cawar tiel, cebu mui doh cebu mui tiel, bela cebu bon di dugu. Motax nak bama waxe wax muta ma jeli ki xaritam la ñam ñaan ñu andu guddeek beccel ma jeli ko pour mu ñew gungé sima waye comme ñew na fekk mu tak ko sama xol gëna sedd xamna na jot la amul man rek xam nga jamono ju mom jot yombul te bo dé kilifa da ngay xawa saturé xamna lool rek la woon motax tay kay mom yalla def na nak tay mom bi mu ñewé lepp lu mu waron def rek def nako bama contane bula dara metti lepp soti na sa yow nak goro yow mom goro sama seddo ma ye da nga yeru sax tay do waxtan ak ni nga dana kubbe ci keur gi mo ci bo ñi jappal bay tay da nga yeru tay waaw tay kay bisu yaru la wax deug yalla fo ñu rew tay xam nga mënul ki sax ndax bir bi lu ci nekké mënu ñu ko wax wante sax man xamna sax wante mom comme lepp soti na dal jalu ñu yegg ci yenn dede jalu ñu ci yegg de ha mo soti na alhamdullilah tay sey sey ci dess waaw kay mu ci agale ñu ñu yalla may rek waaw amin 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 wa inshallah jere jef bismillah kon da chérie dama bëgg nga ñëw rek wétal ci ma mom da dañuy sey ci mom bu la ci dara mëne dede dede sey ci mom dede loolu kër la jural la fa ay do ba mu taré mi deug la turan do rek dede dede wa ko ne goro wa dañuy di dem wa ñu ngi ñëw dem deng wa bay rek ñu dem comme ñu doon taxaw yaay xam nga lu muy joy xol be sedd xol be sedd rek Je ne sais pas si tu es un homme. Man bet yow sama jey man yépp do ko xamal so gisee tay ma xamama sama jey degluma so gisee man so gisee tay ma sa sama temi bi xamona ni lay bu jeul dama xam sa jiko dama xam ni man tay man lima sew ni rek sama jey man bu wala jore ga de rek man juromi pankal de bankal sa la ko bi kat dama lay reey de sama jey dama lay reey sama jey togal yey yey sama jey yir lo bu di yow do bu sama jey la lo bu ga ay boy sama jey reey nga ba sama jey reey nga ba lu la ko bay boy ba bal ma bal ma sama jey xol li nga def dama la waro lay sama jey man dama yoy de
Thank you.